mi maanaam jaaxal àddina ngay wax muy loo xam ni xel pour mu dang ko faaw ñu tegal la ay argument yu leer décortiquer la ko mooy li ñu wax ni Seydina Limaamu moo weexoon démb moo ñuul tey loolu day wax boo xam ni pour nit mën ko dégg mën ko comprendre Seydina Issa bëgg naa daal mu yëf yi gën a leer maanaam Seydina Muhammad ma tëdd ca Madinatul Munawwara ñu ni mooy Seydina Limaamullaahi mii tëdd fii ci jàmmalaay wax boobu Seydina Issa macha allah question bu am solo nga posé boo xam ne ñu baree bari ci askan wi ñu ngi koy posé ñoo xam ne contre ñu waaw diingatuñu dañoo juste bëgg comprendre xam wax ji parce que mbir mi du lu ndaw nag du lu oyof du lu oyof day laaj ñu démontrer la ko ba nga comprendre lu am solo la xam nga lu nit ki war a xam d'abord moo nan la ñuy gëmee yonent waaw parce que dañoo nekk ay jullit yoo xam ñu ngi ci lislaam mais dafa bëri lu ñu réere ci suñu biir diine yonent boo ko dee gëm dafa am ñeenti melokaan yoo xam ne da ngay gëm ni dafa nekk ci moom mooy dëggu aset al amaana wóor at tabliix li ko suñu borom jox ndigal ci mu jotale ko sañu ko nëbb da koy jotale bi ci des alfataana day nekk ku muus borom xel lay doon waaw am yeneen ñeenti melokaan yoo xam ni dafa impossible ci ab yonent mu mel ko mooy contraire yu ñeent yi ma tudd muy wax lu dul dëgg c'est impossible ci ab yonent mu wax lu dul dëgg wor ab yonent du wor manu ko bu ko bëggoon defit manu ko ab yonent sañu la nëbb li ko suñu borom waxloo bu ñeenteel bi ab yonent du doon ku dese moom la imaam Sahir di wax naan li war cib yonent melloo ko mooy dëgg ak jotal akuk wóorakum xel yii meloo war ca yonent ba waxal neel safaanam moo di fen ak nëbbum digal te di dof di workat yii yonent da koy jomba wax lu dul dëgg lu impossible la cib yonent comprendre nga léegi Seydina Limaamul Mahdi moom moo taxaw wax ni man la woon démba man la tey moom ci boppam waxal na ko boppam moo ko waxal boppam maanaam luñ ko waxal daal déedéet duñ ndax da ci bari ñoo xam ne dañ naan Seydina Limaamu est-ce que yii ñu koy waxal moom moo ko daan wax ay preuve yu leer ay preuve yu ñu bind Bushral Muhibbin bu Cheikh Makhtar Lo di bokkoon ci ñi gën a jege Seydina Limaamu demal ci nga liir Bushral Muhibbin képp kuy laajte question yi na dem liir Bushral Muhibbin na dem liir xutbay Seydina Limaamu yi mu doon defal boppam gis nga wax ji répété na ko ba ci mujjug dundam bis bi mu mujjee rencontré taalibe yi répété na ko fa julli kore bi Seydina Limaamu mujjee julli nga xam ne fukki fan ak ñett lan ci teg mu wuy ji boroomam taxaw ni wax na ne képp koo xam ni yor nga dërëm ne boo daje woon ak Muhammad ibnu Abdillahi di nga ko teg ci loxoom teg ko ci sama loxo bu ëllëg yowmal xiyaamee bu suñu borom dekkalee jaam yi nga gis Muhammad ibnu Abdillahi ñu doon ñaari jëmm yu wuute ma jël dërëm bi teg ci loxoom bu yàlla dekkalee jaam yi gisoo ku dul ka nga tegoon dërëm ba ci loxoom nga xam ne dërëm bi jox nga ko borom Allahu akbar moo ko wax d'abord léegi taalibe yi amuñu ci wax jooju lu dul ak nangu dañ ko koo gëmal dañ ko koo nangul te bu ñu waxoon lu gën a yéeme loolu ñu gëm ko parce que wax lu dul dëgg lu impossible la ci ku mel ni moom Muhammad ibnu Abdillahi démba dafa toog ak nit yi ne leen biig ci guddi dama fee jóge dem ba Jérusalem jóge Jérusalem dem ba ca asamaanu juróom-ñaar wax ak sama borom wàccaat Jérusalem ñi bisiwaat màkk te guddi gi jeexul bi mu ko waxee Abu Jahl daf doon wër Abu Bakr bi mu dajeek moom nekk kaay ki nga xam ne lu mu wax nga dëggal ko kaay ma wax la li mu wax ni moom la def biig bi mu ko nettalee li yonent bi wax ni moom la def Abu Bakr vérifié wul woon wax ji ndax lu xel mën a nangu la wala déet li mu doon vérifié mooy ndax wax ji rasulullahi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko laajee nekk ndax moo ko wax Abu Jahl confirmer que nekk rasulullahi moo ko wax da nekk bu dee moo ko wax rek dëgg la te bu ma waxoon lu gën a yéeme loolu ma gëm ko gis nga ci voyage boobu bi yonent bi jógee gis nga képp koo xam ne yaa ngi laaj comme li nga laaj nii lu xel mën a nangu li ngay wax nii vraiment xel mënu ko nangu yonent bi wootee génn àddina ñu denc ko Medine nga ni moo feeñaat fii ci Ndakaaru moom la ñu denc jàmm laay loolu nan la ko xel mën a concevoir kii laajte question boobu léeg-léeg bu dee jullit
dina ma xaw a def ay ree tuuti. parce que moment yi mu koy laaj mu ngi gëm lu gën a yéeme loolu te mosul xool nu ko xel di concevoir parce que ci voyage nocturne boobu. bi yonent bi jógee Màkka dem Jérusalem daje na fa ak yonent yëpp. mu ngi ci musnadul imaami Ahmad. mu ngi ci saxiixu muslim ay xadis yu authentique bu wax ni rasulullahi daje na fa ak yonenti yëpp suñu mag yu baax yi bind ci. boo demee ci jazbul xulub bi da ngay dégg Cheikh Ahmad Bamba di ko wax qad baata yaxriqu tibaaq fi layli qaasida wifaaq wal anbiyaa bittifaaq laa qawhu bitakarrumi waxtaramu wa qaddamu wa karramu wastaslamu tawaaduan wa addamu li qadrihi almuxtarami tawaaduan is arafu rutbatahu wa sharafu liqaahu wa atarafu bil fadli wa taqaddumi yonente bi la dajeel ci baytul maqdis yonent yoo xam ne ba ñu faatoo ba ñu suul leen ci ay place yu uute mat na ay centaine d'années ñii ay milliers d'années ñii ay millions d'années yonent bi wax ne daje na ak ñoom ci baytul maqdis laylatal isra jiita ne leen fa julli laylatal isra ahlu kulli samain sajadal kullu isra aw ka wa qaamu wa taqaddamta li salaati fa sallu kulluhum muqtadin wa antal imaamu loolu yéemewul de xam nga lan moo yéeme mooy bi leen rasulullahi jiitee julli ba pare da leen a bàyyi ci suuf war al buraax ànd ak Seydina Jibril jëm ca boroomam gis nga ba mu yéegee ca kaw asamaan yonent yi mu bàyyi woon ci suuf kaw asamaan la leen fekkaat wa qaddamatka jamiul anbiyaai biha war rusli taqdima maxdumin ala xadami bi aadamin man raisi wa anta taxtariqu sab'a tibaqa bihim muusa wal abirahim fi mawkibin kunta fihi saaxibal alami xataa ida lam tadaa sha'wan li mustabiqin min addunuwi wala marqan li mustanimi xafatta kulla maqaamin bil idaafati isnudiita bir rafi misla al mufradil alami fan la yonente yi jaar ci suuf la leen rasulullahi bàyyi yéeg ci kaw asamaan fekk leen fa fu ñu jaar yonente bi xam nañ fi mu jaar alburaax la war Jibril la àndal c'est des questions qu'on ne pose jamais mais chaque jour ñu ngi laaj fu yonente bi jaar bi muy jóge penku di ñëw sawu yaa ngi laaj léegi lu xel mën a concevoir ak lu mënul concevoir Sayyidu Qutb ci zilalul Quran dafa wax lu am solo dafa wax ni ida kaana al aqlu al bashari lam yuhabi al wasilata lil ittilaa'i ala hada al ghayb al mahjub fa laysa sabilahu idan an yatabajjaha fa yunkir fal inkaaru xukmun yaxtaaju ila maarifa wa laysat al maarifatu hadihi min tabiati al aqli wala fi tawxi wasailihi nee na xelum doomu aadama bu fekkee ne suñu borom mayu ko possibilité mu mën a teg bëtam ci kump solution wi du muy ngandalu di weddi parce que nee na weddi jugement la boo xam ne pour nga def ko da nga ko war a teg ci xam-xam al inkaar xukmun yaxtaaju ila maarifa juge bi balaa muy àtte il faut mu instruire parce que weddi jugement la te pour nga juger il faut nga xam mu ne te li suñu borom dëxañ ci géeju kumpa ku mu murilu kiiraay yi mënoo koo xam voyage boobu li ñu ci rasulullahi wax lépp suñu ngëm ci wax jooju ñu ngi ko teg ci ne moo ko wax te wax lu dul dëgg jomba naka laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha laay ni li ñu këm ni Seydina Limaamu moom la woon démb moom la tey teguñu ko ci lu dul moo taxaw ni man la woon démb man la tey te ku mel ni moom wax lu dul dëgg lu impossible la ci moom man am naa question bu ma bëgg a poser concerné wul tout le monde ñi xam preuve yi wane ni preuve yi prouvé yonent ak yonente yàlla Moussa ak yonent ak yonente yàlla Isa ñi xamul preuve yi question bi concerné wu leen mais ñi xam xeetu yonente yàlla Moussa ak yonente yàlla Isa ci lan lañ sukkandiku ba xam ne Moussa ak Isa yàlla leen yónni ñi xam loolu question bi pour ñoom la le jeune poète moo ko posé dama koy répété rek dafa wax ni bu ngeen fi nangoo Moussa ndax xar na géej ga labal noonam ba géej ga demaat palaas ba lu tee ngeen gëm ki randal géej ba tey géej demaatul fay palaasam ngir rëddëm ba Allahu akbar bu ngeen fi nangoo Isaa ndax mu'jizaatam ya muy woowee ña dee ñuy dégg baat ba lu tee ngeen gëm ki daa ëf nit mu dib néew di dekkal waaju dee mbaa fekk dogal ba
mais da nga wax sànq lu am solo lu mat a leeral parce que boo nee ay mu'jizaat nit dina taxaw ne la mais nitu yàlla yi awliyaa yi li ñu def ci ay mu'jizaat kenn xamul nu mu toll te pourtant taxul ñu doon ay yonent moo tax ñu mel noonu day laaj nga leeralal leen définition mu'jiza mu'jiza Cheikh Ahmad Bamba définir na ko ci Mawahibul Quddus dafa wax ni wa hiya amrun xaariqun qad qurina bi talabil mursali yaa man fatuna nee na mu'jiza lu xotti baax lay doon loo xam ne ki koy def day doon koo xam ne dafa déclaré d'abord ni yàlla moo ko yónni bu dee def déclaré woon ni yàlla moo la yónni li ngay def lu mu yéeme kenn du ko tuddee mu'jiza ñu ne ko lu tax mu ne li annaha tashhadu wa shahada min qabli da'wa la laha ifada dafay seede day confirmer ne kii yàlla moo ko yónni te confirmation boo xam ne prétendre dara d'abord amul benn sens te li awliyaa yi di def ay karamaat lañ koy tuddee ci ñoom mais nekk ay mu'jizaat ci yonent yi ñu topp ñoom moom la imam Busayri di wax naan wal karamaatu minhumu mu'jizaatun hazaha min nawalikal awliyaa naan rasulullahi karamaat yi awliyaa yi doon def say mu'jiza la parce que ci sa barke lañu ko amee mais fii ñu ko denc ni Seydina Limaamu dafa bokkoon ci géej gi wala fii ñu ko denc fii ñu ko denc di jàmmalaay bërëb la boo xam ne dafa daan wéet di fi jaamoo boroomam fii la daan wéet di fi jaamoo boroomam waaw bi géej gi daan sàmbara di dugg ci kër yi di génn waaw di génn di dugg ci kër yi waa Yoof ñoo ñëw ci moom di sàkku ci moom mu ñaanal leen boroomam pour ñu am solution parce que même buñ ko weddee it moom rek la ñu wóolu woon la amoon démb moo am tey mu ne leen ndox mi dugg gi muy dugg ci kër yi sobe yi nekk ci kër yi rek la fiy jëlee waaye bu fekkee tiis na leen te ngeen bëgg mu dakk nañ ànd ñu dem ma wax ak suñu boroom mu dem géej rëdd aw rëddam ne leen dem soob na sama boroom rëdd wi ma rëdd géej gi du ko mos a weesu parce que yéen a ma xamul waaye géej gi xam na maay kan xam na fan laa toll ci sama boroom te géej mës naa sàmbaraa ginnaaw rëdd woowu ba jub rëdd wi keroog xew-xew am na boo xam ne seddoon na xolu ñi ko gëmoon imaam Muhammad Saxiir mu ngi koy junja di wax naan mus naa rëndal géej ba dootul yàq kër yamu daa baawaan te lii biir na mboolem weddi ak ñëkk gëm maanaam ñëpp xam ne def na ko mu ne keroog la bàyyi laay jënoog géej naan ko jaam nga ni man bul jéggi rëddëw ndawal buur yàlla dig ndogalam mu ne ba géej ga feesee ba jub rëddam wa daal di taxaw keroog ku teew bëgg na sàbbaal yàlla dolli ngëmam musul weesu rëddam giirig dundum mais Cheikh Matar Lo am na lu am solo lu mu junj mu ne géej gi musul weesu rëdd wi ba egsi ci kër gi ba bis bi ñu toxalee kër gi ci jamonoy peste bi peste amoon na boo xam ne dañu doon toxal kër yi ci lañ toxalaale woon kër googu comprendre nga voilà mais fii ñu ko denc jàmmalaay bërëb la bu mu daan jaamoo boroomam bi mu génnee àddina ñu denc ko fi macha allah am nañu mbégte mbokk mi noonu appel baa ngoog Seydina Limaamu ngoog waaye nag tey jii xam ngeen ni kii ñu dalal day borom xam-xam arab mooy wax ni takkallam tuaraf waxal rek nu xam la waaye borom xam-xam bu àddoo di nga yëg ni kii borom xam-xam la ndax argument yu leer yi mu nuy tegal moom Seydina Issa Laye am nañu mbégte mais Seydina Issa beneen bi gën a jaaxal gaa yëpp nag mooy la yàlla waxoon Seydina Muhammad ni ko maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiina mooy ginnaaw Seydina Muhammad beneen yonent dootul ñëwati beneen prophète te naka la waa kër Seydina Limaamu njaboot gi dajaloo ne beneen yonent dana am ginnaaw yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam boobu it bëgg naa parce que ginnaaw yonent bi daal beneen yonent dootul amati après ñu ni beneen prophète am na te mooy Seydina Limaamu loolu daal macha allah yaakaar naa question bu fréquente la bu ñu miin la mu gën a dalal suñu xel daal ndax nag ni réew mi ni ñu mel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam réew mi ni ñu bëggee Seydina Muhammad alquran nga gëm ni waxi yàlla man ma gëm ni waxi yàlla prix mi ngi ko jàngee moom prix moom la ñu ko jàngee moom la ko mag ni jàngalee mooy ginnaaw Seydina Muhammad beneen yonent dootul ñëwati après
fii ci Yoff ñu ne am na beneen prophète bu ñëw nit loolu nag ah nit taxaw ni yàlla moom ginnaaw bi alquran waxee loolu nit taxaw ni yàlla moomu yónni Seydina Isa macha allah ni nga ko waxee ci alquran noonu la demee suñu borom moo taxaw ci suratul ahzab wax ni maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa xaatiman nabiyin yonente bi taxaw ni laa nabiyya ba'di yonente du ñëwaat ci sama ginnaaw waxu yonente bi la waaw damay faral di laaj ñi may tuddal aaya boobu ni ñuy jàngee baat bi dama leen di faral di laaj xaatamun nabiyin xaatamun nabiyin bi fatxi taa i la ñuy jàng wala xaatimun nabiyin bi kasri taa dama leen di faral di laaj question boobu li ma ci jublu nag ci laaj gi ma koy laaj mooy junje leen wala xamal leen bu ñu xamul ne baat bi dafa am jàngin yu wuute boroom xam-xam yi am ci dégg-dégg yu wuute ñaari dégg-dégg nag ñoo ci gën a siiw bi ci jiitu xaatamun nabiyin martaba la boo xam ni al imaamul Busayri moo ci def benn analogie bu koy gën a leeral Muhammad Busayri waaw dafa wax ni wa kullu aayin atar rusulul kiraamu biha fa innama tasalat min nuurihi bihimi fa innahu shamsu fadlin hum kawaakibuha yuzhirna anwaaraha linnaasi fi zulami yuzhirna anwaaraha mu ne rasulullahi ni mu mel ak par rapport ak yeneen yonent yi dafa mel ni jant yeneen yonent yi doon ay étoile ay biddéew mu ne étoile yooyu leeru jant bi la ñuy wane maanaam ñu ngi ci bëccëg dafa leer suuf amul leer étoile boo xam ne amul leer leeru jant bi lay wane moo tax bu jant bi sowee mu lëndëm suuf si lëndëm waaw mu ne yonent yi noonu la ñu mel ci yonent bi loolu muy représenté ci seen biir mooy martabatu xatmun nubuwa te pour mu leer ci yow mais day yomb nga xalaat ci xatmul wilaaya buñ ne diw mooy xaatamul awliya ndax da nga ciy dégg ni laa waliya ba'dahu wali du ñëw ci ginnaawam non la moo tax buñ ne diw mooy xaatamul anbiya nga jàpp ne day tekki ni laa nabiyya beneen wali dootul amati xatmul wilaaya tekkiwul loolu buñ ne diw mooy xaatamul awliya tekkiwul ne wali du ñëw ci ginnaawam déedéet mooy tekki ni li muy représenté ci biir awliya yi mooy tolloog lii ma expliqué léegi te imam Busayri wax kan ne moom la rasulullahi di représenté ci biir anbiya yi naa ci cité ñaar ibnu arabi alxaatimi bi ko suñu borom di wan martabatu xatmil wilaaya dafa wax ni suñu borom war na ma maqaama boo xam ni fawqa maqaamaatil aqtaab laysa fawqahu maqaamun illa maqaamul anbiya dafa jàppoon ni sax martaba bosam la bindoon na ci sax ay bayit wax naan binaa xatamallahul wilayata fantahat ilayna fala xatmun yakunu laha baadi wa ma dalika al xatmu alladi li muhammadin wal ilmu illa ana waxdi donc Cheikh Ahmadou Tidiane ba muy waxam ja dafa wax ni lépp loo xam ne mu ngi rogalaat ci jëmmi yàlla suñu borom jëmmu yonent bi moo koy réceptionné waaw luy rogalaat jóge ci jëmmu yonent bi jëmmu yonent yi ñoo koy réceptionné luy rogalaat jóge ci jëmmu yonent yi sama jëmm moo koy réceptionné amul wali yu buy naan wala ngay wëgg lu dul ci sama géej ngay naane donc loolu muy expliquer muy melal ci xatmul wilaaya ni muy mel par rapport ak awliya yi noonu la xatmul anbiya xaatamul nabiyin loolu lay représenté par rapport ak yonent yi loolu maanaa bu njëkk bi maanaa bu ñaareel bi nag mooy bi nga wax mooy xatmu nga dégg ci al iglaax muy tëj mooy yonent bi moo tëj yonent yi parce que Seydina Muhammad wax na ne la nabiyya exactement baadi très bien parce que maanaa boobu sax même bu fekkoon ni xaatamul anbiya dégguwuñ ci lu dul li ma jëkk a wax mais yonent bi taxaw na déclaré wax ni la nabiyya baadi xaatimul nabi yi nit ñu bari ci borom xam-xam yi dégg ci ne yonent bi moo tëj li mu yonent yi yonent dootul ñëw très bien sama ginnaaw good léegi yonent bi moo tëj li mu yonent yi xam nga lu muy tekki mooy bu fekkee yonent yi seen lim 124000 la ñu waaw wala 313 la ñu bi yonent bi feeñee lim bi mat keneen dootul ñëw lim bi mat na léegi xam nga alxuraan dafa wax ne yonent yàlla Isaa day wàcc ci mujjug jamono wa innahu la ilmun lissaati fala tamtarunna biha yonent bi yet wax ni Isaa kuy wàcc la léegi ndax bu Isaa wàccee day tax lim bi yokku 313 yi wala 124000 yi parce que boole woon nañ ko ci yonent du yokk parce que moom ci lim bi la bokk yónni nañ ko ba pare waaw léegi Muhammad ibnu Abdillahi bu ñëwaatee ci mujjug jamono ndax lim bi daa yokku déedéet
Seydina Limaam dafa wax ne man la woon démb man la tey lim bi yokkuwul. Ibnu Qutayba dafa wax ni yonent du ñëwaat ci sama ginnaaw li muy tekki mooy laa tabtadi u nubuwatun laa tabtadi u nubuwatun wala tatasharra'u shari'atun ba'da nubuwatihi wa shari'atihi mooy ak yonent du bees mooy man Seydina su ma taxawee ni yàlla moo ma yónni dañ naan man jógel fëne lim bi mat na ba pare mais ñi yàlla yónni woon démb bu ci kenn ñëwaatoon ci jamono contre diirul yonent bi wax ne ndax moom nee na yàllaa ma yónni ba noppi ne mën a démb man la woon démb man la tey kon lim bi yokkuwul lim bi yokkuwul parce que ci ku ñu yónni la ba pare Isa bu wàccee lim bi yokkul parce que ku ñu yónni woon la ba pare mais sinon jullit bu nekk tegal laayeen fële mais jullit bu taxaw ne yonent bi mooy xaatimun nabiyin nekk mais alxuraan nee na Isa day wàcc lu mu lay wax mais Isa yónni nañ ko ba pare Seydina Limaamu yónni nañ ko ba pare mais